lépp li ci nekkal moo di réew mi dafa taxaw ci bëgg-bëgg te taxaw ci dëgg dafa taxaw ci bëgg-bëgg waaye taxaw ci dëgg su taxaw ci dëgg ñi am xam-xam te jëfee ko dañ leen jiital ñi di def dëgg di wax dëgg ñu jiital leen waaye ñi wax lu du dëgg ak ñi seen intérêt rek la ñuy jiital lu jiital te itam mbir ma xaala ko ñi am xam-xam dañ leen di jiital ñi néew xam-xam topp ci ginnaaw waaye boo jëlee ñi amul xam-xam jiital leen jël ñi am xam desal leen ginnaaw toujours ci nga dëkk ak arrière toujours ci nga dëkk ak arrière waaw dañoo jot ñi am xam-xam ba noppi bàyyi leen ci ginnaaw jàpp ne seen xam-xam bi rek moo di xam-xam lu mel ni yàgg na xam waaye xam-xam a ko daan saafara waaye du docteur ko daan saafara. man li ci sama xelal mooy ñàkk yar ci la bokk kenn ku nekk sa doom buy agressé xam nga ne day agressé koñ ba xam nañ ne dañuy agressé koñ ba ci boobu ñoo war a dénoncé ñiy agressé police ñëw jël leen te police bu leen jëlee bu ñu leen bàyyi waaye li tax nit ñi ragal mooy nit day nekk ci koñ nga xam ne kii day agressé nga signalé ko police ñëw jàpp ko suba ñu bàyyi ko mu ñëw attaqué la boo léegi doo ko def te it xam na ñoo xam ne yu bëri ñu ngi lay jàpp tëj ci kaso bi duñu xam lu ñu liggéey ci kaso ba dañ leen war a wutal foofu liggéey ñu liggéey xam ne bu ñu génnee xam lu ñu liggéey mais bu ñu génnee nekkaat à zéro lañ defoon la ñuy defaat rek dugaat ci kaso bi parce que kaso bi moo gën a noppale am na ñoo xam ne tëdd ci kaso bi mu leen gën a nekk ci biti ba tax na fu nit ñi kenn ku nekk daal yaa mën a sàmm sa doom yar sa doom xam na loo xam ne yëpp état mënu ko. rey gi nag moom buñ si jëloon ay matuwaay de ba léegi mu dañ ndax matuwaay lii ba affaire bi demee nii li ñuy gas ak suul maanaam po yeeg yooyu yëpp ñu jël ci ay matuwaay bu ñu ko defoon maanaam wóor na sëñ Mbamba laa wax fi mu nii kon ba tey lépp takk na ndax li ñu engagé waat ay takk der dafa bari lool sa dégg naa ñoo ngi ci àll bi rey gi moom su waay bara naa mën a dakk ndax bakkan aw nag lañ lay rey wala ginaar man la leen laa xamoon ñun nag ay géwél lan ñun xamuñuy rey ñun duñ xeex duñ xuloo fii nag moom famille nee na fi ne moom. war nañoo seet seen diggante ak seen boroom te moytu ndax yàlla moom santaanew rëy li am ku liggéey ngir yàlla fas yéene ci yàlla mën na la caa wërsëgal loo dundee te doo rey kenn kon nag ñu ngi digal mbooloo mi nga xam ne ay doom la ñoo ki sët ñu war leen a digal ndax yaa ma ko damaani ñu moytu loolu nekk ci jub liggéey jaamu yàlla loolu daal moo xam mooy liñ ci mën a wax kon nag yàlla na leen ci yàlla dimbali yàlla na leen ci yàlla taxaw te yaakaar naa borom réew mi loolu la bëgg yaakaar na suñu kilifa diine loolu lañ bëgg yaakaar na yàlla mi ni bi nit loolu la bëgg ci jaam ñi ku leen yërëm dimbali leen waaye képp ku leen di lor day yàlla bëgg ko. waaye réew moom metti na trop di wax président nag mu yërëm askan wi nag jàppale ndaw yi xam ne président moom mënul yenu lépp waaw lépp na bu ñu ko bëggee wér si président nag dañuy sonn suñu bopp xëy na nag ñun ndaw ñi mënuñoo jug dang-dangi kër yi dara lu ñu yóbbu kër ga rek waaw du wax nag sécurité bi yokku daal tamit xëy na nag ku si nekk ak sa bés li nga bëgg rek waaw na président jàppale ndaw yi rek yokk sécurité bi xëy na kon mun na wàññeeku. ay gu bëri googu moom mbir mu doy na waar trop parce que li lay woon ne doy na waar mbir mu nekk boo xoolee sa bopp rek dafay doon loo xam ne dina métti ñiy toog di rëy yëpp gisagoo ci kenn koo xamante ni dina yëkkati arme jëmale ko ci boppam wala muy gaaj boppam gisagoo ko benn yoon comme toog di rëy nit yaakaar naa loolu yaakaar naa teef la ak ñàkk yeneen nit ki jàmm te réew mi fi mu toll nii ñun dépassé nañ loolu soxlawuñu loolu parce que réew mi ay mag ñu baax lañ fi ñoo xamante ni saa su ñu digal lu baax kon su fekkee ne ñoo bëgg lu baax di moytu yenn yi war nañoo delluwaat ci njàngale mag ñi dafa am solo lool am na solo nañ ko topp te di ko déglu bu baax a baax ku nekk yaa may dégg lu yàlla wërsëgale nga am te xam ne loolu suñu borom wërsëgale rey gi bëri na lool jigéen nag ku koy seet di ko méttal yaa may dégg yaa ngi ci coono ndax ñun amuñu dul jigéen suñu yaay jigéen lañu xam nga suñu yaay yi ñu amay jigéen lañu ñun bu ñu toogee yaa may dégg suñu kër bu baaxee jigéen a tax mu baax kon nu mu mën demee war nañu soutenir jigéen ñi leen jàppale ci seen bëgg-bëgg mais rey gi métti na trop te may lancé appel nag ci président de la république na jàppale réew mi te xam ne réew mi sonn réew mi réewum la réew mi ñu ko bëgg rek ñoo fi ne réew mi ñu ko fonk rek ñoo fi ne na jàppale nit ñi rek ci réew mi te yàlla tax mën na ko am na ko jàppale ñëpp a ngi koy ñaanal nag mu xam nga mooy kilifa réew mi. bi moom temps moom dafa metti benn liggéey doxul agression yi bari nañu nit ñi defatuñu dara ndax agression yi da ngay génn sax ñu këf sa saak dem kadul yoon réew mi dañ ko war a defaraat ñun jigéen dañuy daan suñu doole waaye gisuñu kenn ku ñu jàppale
dañuy def rek te yàlla tax na suñu ay famille ak yooyu suñu yaay ñoo tax ñu duñu toog duñu tëdd duñu nalaw ñoom rek lañ fi am. chaque jour nga dégg rey bu bees doo xam escuteurs yi bari nañ borom cek-cek yee ngi fi di teg dil yooyu yëpp a ngi si tamit loolu tamit du yoon dañ ci war a jug tamit dañ ci war a jug bu baax a baax moom du yoon moom. koñ am sécurité am lépp léegi da ngay woo tasimaan sax du ñemee ñëw ndax agression yi loolu rafetul tamit ah Macky da see war a jàpp waaw. réew mi xanaa metti lool ba noppi amul sécurité dëkk bi si moom moo amul sécurité ñi nga war a liggéeyuñu sécurité bi ndax rey yi bari na lu waay neex def lu waay neex wax te kenn ñëwut a ŋa ku xef ñu rey la moo tax kenn ñëwutu la wax. waaw ki nga xamante ni sax nag mooy sunu njiit moom ñu ngi koy gërëm di ko sant mais li mu war a jug prime mooy wut ci réew mi sécurité bu doy boo xamante ni kenn ku ne di nga ñemee dox di nga ñemee dem di nga ñemee dikk vraiment loolu daal bu ko defoon moom sunu xol dina sedd guy. ndax rey gi ni mu mel nii jaadu na. waaye du yoon fi mu toll nit ñee raw seeraas mbirum nag ñun la rey na nit mbirum nag ñun la nit rey nañ ko te teguñu ko fenn te loolu lépp li ko waral mooy xam nga liberté bi ñu leen may la. kuñ ci rey nit sax ñu du toog weer wala ñaari weer ñu bàyyiwaat la nga génn loolu moo waral fi mu toll ni rey gi bari man gis naa ñu bare def toox doone yi mel noonu defuñu si kaso bi at defuñu si kaso bi ñaari at ñu bàyyi la ñu dem moo waral fi mu toll rey yi mel ni yemb ni ku neex waay def te loolu du yoon. waaw réew mi moom fi mu toll ñu ñëpp gis nañ ko waaye nag dara warulu ko lu dul sànq fi nga tëjee muy sécurité réew mi. Bon, je pense que nag dama jàpp ni réew mi dafa saturé ndax dama jàpp ni état bi fi nekk danoo fàtte àll bi ba tax na waa àll bépp fi mu toll nii ñi ngi Ndakaaru bon te tey bu fekkente ne delloowaat nañu démb muy sunu cosaan ci wàllu mbay mi ci wàllu sàmm gi maanaam yóbbu ko ci àll bi comme ni mu nekkee woon démb ak bërki démb. jàpp naa ni yu bari dana wàññeeku mais bu fekkente ne danoo jël xaalisu réew mi bëgg ko yemale Ndakaaru waa àll bi il fallait que ñoom itam ñu ñëw fi parce que des fois nga romb benn milieu gis groupe kenn ku ci ne yor sa morceau di fomp oto comprendre na du benn du ñaar du ñett te loolu bokk na ci li nga xam ni ñàkk sécurité réew mi ci la bokk ndax xale bu fekkente ne dafa toll ci ay atam bon amul la mu war a am comprendre na mën naa jug def leneen la nga xam ne bëgg ko woon a def mais lépp li ko waral rek mooy fàtte àll bi man état bi foofu laa leen di blâmer te xam naa ne buñ ko defoon itam ay xéewal moo ci. xam ni réew mi yëpp fi mu nekk nii maanaam personne n'est plus en sécurité ah kenn nekkatul ci maanaam ci lu wér daal parce que ñii dal ñeneen ñi mun na dal ku nekk quoi parce que kooku ki ko li ko dal mën na laa dal comme mun na ma dal man kon sécurité dafa am importance ci réew quoi parce que mooy sooklu réew quoi on ne peut pas se développer sans sécurité kenn mënul am développement. ak yokkute lu sécurité quoi parce que sécurité mooy dalal xel moom mooy tax nga xool fi booy dem fi nga jëm lan nga fay fekk ak nangam sang mais fekkee tout a dérangé yow fi ngay jëm da ngay déplacé fi ngay jëm sa xel dalul dara mun na la fa arrivé yooyu waxuma la lool sax mais tali yi aussi tamit c'est très grave actuellement tali yi moo gën a grave sax agression yi actuellement parce que xoolal dañu diggante 2017 ba 2020 il y a eu 3000 morts kooku mooy bateau le Joola ak genn wàll xam nga loolu c'est très grave dans un pays. waaw amul et puis waxuma la dara ñi dee si géej gi encore ñu wax ni y' a plus de 450 sénégalais yoo xam ne dee nañ si géej gi loolu yëpp manque de sécurité la parce que am réew donc boo ko yoree da nga war a assurer la sécurité waaw parce que sécurité moom mooy taxawal affaire et puis en plus de cela dañu war a jàpp nit ñu dimbal ngir yàlla ñu instaurer la peine de mort quoi parce que rey yi lu ko indi lu ci bëri mooy amul sanction mais regarde monsieur Galla ki nga xam ne moo rey le Congolais là kooku on l'a gracié tout récemment ça c'est sérieux ça. un gars qu'on gracie mu génn même pas kii mu rey mel na doomu aadama mais ñi ñuy gracier dañ leen war a xool ah mais et puis man Sénégal xamul lu ma jaaxal jàppee un gars là bu defoon fii la xamul comprimé yu bon yi ñu wër di ko jaay les comprimés yu périmés yi la waa ji ñu jàpp ko mu dem kaso ah grâce présidentielle am ñu gracier ko te waaj kenn jugé wu ko loolu fan nga ko mës a gisee ci am réew loolu sécurité ci réew la un type qu'on n'a pas encore jugé ñu dem gracier ko ah mais réew mi dañ ci war a wax nag soxna si. bëgg-bëggu àddina la te li nga ne war naa am. te yàlla bindul ci xam bëgg naa xam ñëpp jàpp nañ ne ñëpp war nañu am ñëpp war nañu am naa sa mox téléphone la yàlla ba mu bindee dund la bind def ba mu bindee xam la bind ñàkk waaye gannaaw bu la boolee ci ñàkk ña nga ne du ma ñàkk du ma bokk ci ñàkk sa der da cee ñaaw sa jëf ñaaw te la nga bëgg doo ko am te la nga du boo ko am yàlla séddale mooy séddale na ko neex moo doxalee na ko neex
mooy doxalee na ko neex waaye nit ñi seen bëgg-bëgg moo tax ragalatuñ yàlla gëmatuñ yàlla toppatuñ yàlla defatuñ dëgg li leen neex ak li nu bëgg rek la ñu def li leen neex ak li nu bëgg rek li leen neex ak li nu bëgg rek waa xamul ci leen ci tegu ci yoon ci li ma gis bopp te it xanaa leen mooy police yi bëriwul police boo demee la fa nekk moo di 30 te police bu nekk ci Dakar boo demee moo 100 personnes yu fa nekk ñu mën a sécurité koñ boobu lu ko agressé dana wàññeeku quoi waaye lu amul man xam nga damaa xamul dañu amul xaaj ñu fayee police yi xam nga lan la mais police yi wala leen fay xaaj bu bëri ñu mën a taxaw ci mbedd yi dugg ci koñ yi parce que bu njëkk ñun temps jamono Senghor fekkee naa tuuti guddi dañu daan ramas mini bu jotee bu la teree yow bu amul carte d'identité dañuy yóbbu même boo amee carte d'identité sax dañuy yóbbu te loolu yaakaar naa amatul gënantuma guddi yaakaar naa amatul loolu daal laa gis nit ñi daal kenn ku nekk sa doom boo ko jéemee yar bu nekku ci njubadi nga dénoncé ko lu kon li jeex mais su fekkee bu nekku ci njubadi nga noppi ca koñ ma noppi ca du fi jeex ba sama doom yi man bi événement bi amee événement bu passé bi Sonko bi passé bi ñuy toj saa yi suma xale yëpp dañuy at ci kaw kenn wàccut xamul kenn ku ci jël benn pot parce que loolu sama papa dafa ma ko defoon ca jamonoy naar ya bi jamonoy naar bi amee ñi ñëw di jël mu ba mu ñëw ne ma bul génn kër gi benn pot bu ko jël la ma sama papa defoon ma gis sa njëriñ nag loolu laa def tey mu ñëwaat encore ma yor fi tombe ma am ay xale yu góor waaye ma def la noonu ba yàlla def na ñoom kenn busiwut sant yàlla rek. waxuma la dara mais fii li fi nekk ci manque de sécurité dafa mel ni ñoom daal seen sécurité daal moo am solo ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi quoi eux leur sécurité c'est garanti quoi mais les citoyens lambda ils sont laissés à leur compte quoi réglé wuñ kenn toppatoo wuñ kenn boo bëggee laal seen nguur daal ñu indi arme daal et des trucs comme ça citoyens yi amuñu benn sécurité nit ñi vraiment sonn nit ñi dimbali ngir yàlla président de la République dimbali Sénégalais yi ngir yàlla nga assurer suñu sécurité nga wut ay gendarme muy doy bien vrai que mënoo def chaque Sénégalais nga jox ko policier mais artères yi ëpp importance dëgg bi ak tali bi nu mu mel nga def ay sanctions ku def ay accidents yoo xam sa ñu nangu sa permis ñu instauré permis à point gis nga il est temps que ñu actuellement nii ñu jóg ci réew mi taxawal dëgg te bàyyi yi ñuy def boo defee benn jéyee nga ñëw boo amee xaalis mais chamboulement total moo am dans ce pays là mais ngir yàlla nañ dimbali ngir yàlla jàppale citoyens yi nit ñi sonn nañ de Macky Sall les gens sont fatigués dans ce pays là les gens sont fatigués de na nga góorgóorlu de boo góorgóorlu gis nga ñii la wër di la wax ces pyromanes là qui sont avec toi là nga xam ni bi mu méttee ñoom ñëpp kenn sëqatul kenn génnul ñu bàyyi si on dirait des rats ils étaient dans les égouts là après ñu jékki-jékki rek affaire kii ñu gën a di wax nii di la wër daal di la jay ñii lay nax de il faut que nga ànd ak Sénégalais yi nga bàyyi ñi nga ces pyromanes là qui sont autour de toi dañ lay yàq rek amuluñu benn njëriñ benn nit moo la bëgg fi actuellement au Sénégal muy Marième Faye Sall ñi des ñëpp dañ lay yàqal seen poste rek leen fi tax a nekk dimbali ñu ngir yàlla nga bàyyi ñi nga ànd ñi nga xam ne dañoo yàq réew mi te yow nga jublu ci dimbali askan nit ñi sonn nañ dem Macky Sall nit ñi sonn nañ vraiment. Sénégal métti na amul sécurité doy na war daal lépp daal kii mënu ko wax mais yàlla miy jàppale jàmm daal yàlla nu yàlla jàppale mais doy na war lool. mais couvre-feu fajul dara ndax couvre-feu moom bu ñu nit ñaa ngi def li ñu war a def couvre-feu moom fajul dara xam nga luy faj dara mooy ki nga xamante ni si mooy nekk si naka sudul noonu ñu teg ko ci yoon teg ko daan yoo xamante ni si bu ëllëgee dootu ñemee def loolu mooy couvre-feu bu wóor bi mais ay couvre-feu moom fajul dara nit bu defee naka sudul noonu da nga koy teg ci yoon teg ko daan yoo xamante ni si boo ëllëgee ki nga gis ni teg nañ kii daan yi boo ëllëgee moromam du ñemee def loolu lay doxale am réew mais réew mi loolu amu fi loolu fi manqué day gis am Ibra Sène léegi rey nit def ci côté weer ñu bàyyi ko mu dem ndax ay lijjanteeg ay laqarteeg ay def lii ay def laa c'est pas normal. mais réew mi moom vraiment sécurité bi moom du ay coronavirus moo koy réglé yàlla dëgg la bëgg état bi ci boppam nañ jël seeni responsabilité maanaam yokku police yi comprendre na boo xoolee bërki démb bi manifestation yi amee police yi di daw li ko waral mooy peuple bi ñoo leen ëpp 1000 fois comprendre na te loolee lépp li ko waral mooy ñàkk sécurité bu doy ak itam fàtte àll bi te li ma la wax léegi nag loolu moom xawma président dana ko dégg xawma du ko dégg képp ku yori réew mi bu soobee sunu borom su fekkente ne jël na maanaam li mu waroon a def ndakaaru yóbbu ko ci àll bi defe naa ni lu bari dana changé train yi doon daw ci àll bi ak ñi nga xam ne dañ daa jëlee seeni xar di ko indi ndakaaru bu nu jaayee ba pare dellu comprendre na yooyu yëpp léegi amatul te loolu lépp li ko waral mooy rey nañ àll bi ba mu dee wet moo tax fi mu toll nii waa àll bépp ñu ngi ndakaaru moo tax réew mi fi mu toll nii dafa salaañoo kenn mënatul a téye kenn
waaw wóor na sëñ Touba ni ngi ñaan nag sunu borom musal nu te muccal nu te xam ni réew mi ay xéewal moo ciy topp man rafet naa ci njot ndax réewu sëñ Touba la li nu sëñ Touba liggéeyal kenn du ko yàq du Macky Sall du Paate du Birahim Mbaye du kenn moom munta ñàkk xéewal gépp fii lay mujj kon nag nan ko teg ci temps te jéem a yar nit ñi waaw loolu nag moom lu am importance la nit ñi moom faaw ñu yar leen ni leen yara nag du dara lu du lépp ñu teg ko ci temps bañ a am kuma sàmba ndey bañ a am kuma sàmba baay da ngay gis ka nga xam ni bon day nekk xale mu am ay kilifa waajur yaa nga xam ne seen loxo dafa jot seen digg ginnaaw mooy dañoo am ay branlo mu def bu ne weng def lu ne weng ñu xëy dugal ko ci kaso bi même pas ñaari fan ñu génne ko xamuñu ko am xamuñu ko ñàkk te loolu nag mën naa ñàkk comprendre na te am réew buñ ko bëggee régler il faut que ñu teg ko ci temps te jub te sëñ Touba dafa ni yaa ay yoo sibyaanu la wax mu ne ay yéen ndaw ñi mu ne laa tastaxilu bu leen soxla woo anil huda lu dul ak jub wal ulumi ak xam-xam lépp looy def te ànd ak jub ànd ak xam-xam ànd ak yar du dem